bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala ashrafi alxalqi sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi ajmain wa ridallahi alxaalid an jamii almuminin. ñu bëgg a ñëw rek def waxtaan ci téere bi nga xam ne moom la ñu tuddee burdatul madih al mubaraka nga xam ne al imam al busiri rahimahullahu taala moo ko bind te mu jublu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom nag mu ngi dund diggante 1212 ci juddu Isa ibn Maryam ba 1296 boo ko nattee ci gàddaay gi nag mu nekk 608 ba 696 mu nekkoon koo xam ne ku jeex tag la ci bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu doon ko dàkkantalee abu abdillah waaye turam mooy muhammad ibnu said ibnu hamad ibnu abdillah asanhaji al busiri al misri. kon mu ngi gane àdduna kon foofu nga xam ne mooy dëkk bu ñu tuddee Buusir mu nekk benn dëkk ca Égypte waaye nag cosaanam marocain la. mu ngi bokk ci giir bu ñu tuddee Bani Xaynuun. mu ngi gane ci àdduna bésu talaata muy bésu korité 608. jàngee na ci boroom xam-xam yu bare bari waaye daal muy jël dundam yépp li ci ëpp mu jëmale ko ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bind na beneen téere ci tàgg yonent bi muy hamziya. ñu wax ne nag bayit bi fonkoon na ko lool muy mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. ndax dañu wax ne bi muy bind téere bi mu demee ba tollu ci bi mu koy bind nee na dafa gis yonent bi mu di ko jàng ba àgg ci fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun mënul àggale bayit ba. nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko iqra wa akmil jàngal te mottali. mu ne ko mënatumaa dem. yonent bi ne ko kon àggale ko wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. kon dafa def salaatu ala nabi mooy mawlaaya yow sama boroom salli wa sallim defal salaatu boo xam ne daa iman bu sax la abadan faw ala habibika ci sa soppe bi nga xam ne xayril xalqi mooy gën ci mbindeef kullihim ñépp. xasida boobu nga xam ne mooy téere bi ñu tuddee hamziya moom la ubbee ko kayfa tarqa ruqiyaka al anbiya ya sama an ma tawalataha samaaw. kon moom
mu ngi génn àdduna ca Iskandariya xabro ma nga foofu am na jàkk ju rëy bu ca jokku nee na miiru bàmmeel ba sax ak jàkka ja bayit yi nga xam ne moom la def ci burde bi moom lañ ko taarale bind ko ci bind yu rafet mu tàmbale ko bayit boobu mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi moom nag mu ngi tàmbalee ci gazal te mooy wane sak cofeel loolu arab yi tàmbalee tàmmoon nañ ko di ko woyee waaye cofeel ba même buy tudd cofeel diggante nit ak moroomam dafay bëgg ubbi bunt pour àgg ci cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ni amin tadakuri jiraanin bi di salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidami mu ne amin tadakuri jiraanin ndax ngir fàttaliku ay dëkkandoo bi di salamin ñu nekk ci bërëb boobu ñu tuddee zi salam te place la bu nekk diggante Makka ak Madinatul Munawwara ngir fàttaliku ay dëkkandoo yu nekkoon foofu moo tax ba mazajta nga jaxase dam an rongoñ boo xam ne jaraa daw na min muqlatin ci sa nagu bët bi damin ci deret